Alors salamalekum mbokk internet Bigga TV ñu nuyuwat len bu baaxa baax tay nak ñu ngi fi ci unité 8 ci famille Ndioufène nak sa su le 9 décembre joté rek ñuy fatalikou bu baaxa baax sunu wajur bi nga xamni rek mom mo dal di genn aduna ba tax ñu koy defal sarax muy doon wuyo ci troupe Nyanya Ndiaye ba tax na nak sa su le 9 décembre joté comme ni ma len ko waxé won légui rek ñu amal ko sarax ngir fatalikou way itam ñaanal ko bu baaxa baax ci ñi nga xamni tamit ñoko ñaanal bokku na ci njabotam ku ci melni rek Doudou Diouf Idi Diouf Adji Kolle Diouf Pap Diouf ak itam Momadou Diouf Abdoul Aziz Diouf Ibrahima Diouf ak Mbongone Diouf don ay domam yi nga xamni rek saasu ni ma len ko waxe won legi saasu le 9 décembre joté ñu koy fataliko way itam ci bësu fataliko bobu programme bi ni lay tëddé suba ci dinañu amal wa ci kamil ngir ñaanal way dawlu bobu ay itam ñaanalale bepp way dawlu way itam bu ñu wacce wé kamil ba paré bu takusan joté dinañu rek am gont lo xamni rek dañuy dal ci tag yonent bi way itam ñaanalale ti ñaanalale ci ak soxna ci way itam dinañ ci and ak ñu xamni rek modi sam way itam ak daayira bi nga xamni rek mo nek ci bañ bi asin wal qur'an al hakim انك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk ñu ngi ziar ñep waaw di jublu ci bëss bi rek ñaanu yaay ñaanya ñay bi di ñaan yalla lepp lo xamne ñaan nañ ko yalla yobbu ko ci borom di gërëm ñi nga xamne ño tew ñep ci fi ñi ci japp ñep dal waaw di rafetlu li rek ndax Seigne Abdou muy rak ci ñun Abdou Aziz Diouf inspecteur Diouf mo gënné li def ko ci bëssu yaayam ñaan bi té muy lo xamanteni bu ko doon wéccé ko tay da ci am million yu bari donk muy ko xamanteni dañ koy clamé ak yalla bur bi rek du bëgg mu ñaanal ko lepp lu mu mën ren yalla ko mën dewen lepp lu muy def suñu borom woyofal ko ko katanal ko ko yalla meñu lo xamné at bu ne dañ koy mën di ñaanal jere ngeen jëf lol dal lañ ci doon dolli dal diko rafetlu bu baax señ modou bo amé lo ci sanni wa li ma ci sanni bari wul ndax defena fi kër gi mom ni rek la ko seen yaay bëgge won seen yaay ni la ko bëgge won bey sax bu ñu koy defal ci kër gi xam ngeen ko dana la woon semaine yaay mundu kër gi fi la nekkoon ak sama mak boba téléphone amut ci fixe bi lan lan wuyo yeenan leen 3 heures du matin amutoon heure de crime bu ne ay 2 heures du matin ay minuit wuyo nan fi ci téléphone wote fi téléphone kërok bi ni dej sama mak di fi dana ma kër gaangi ni comme gan gi kër gi dafa xat ni jaay neeg yaangi ni fu way xej tay ji ni xalé yi mel mënu ne ñak mel ndax da ko liggey doom nak lu sande liggey bo liggey mom ga yañi kër gi bi muy génn àdduna daanaka defenaa fekk na kër gi melu ni waaye tey ba mu fa mu tëddee xam ne ne liggéey na lu baax ci kër waajuram yi nga xam ne mooy ki ko doon denc lu baax lu mu doon liggéey nag sa kër waajuram yee moom la ko yàlla fay tey ji moo feeñ ci xale yi
ndax xalé da no toplanté koy mag rek ci def top ci ci top ci Aziz nak dañ koy bayé yalla ci sonni ñaari cadeau rek moy yoy yaayu gëd Aziz nak bu paré Aziz nak dañ koy bayé yalla ndax da di dom jo xamanteni su ko neexon bew waye bewut da fa yëkëti lepp top ay magam moko ta am li moko ta xamal li té moy ciat ndax seen day mënta jur ku bon ko ko xam xamne mënta jur ko bon da ko liggey ma féké fi fi la nékon ak sama nu tok fi ci pene bi néwon fi filan daan tok di waxtaan xalé itam ba bi mer bi joggé batay seen ya joggé fi lepp lu fi xew sun magi sax dañu mer kon nak xamna né mom famu né tay moko gëna fi ndax tay ji ku liggey lu melni say doom def lu melni xam nga né ya nga jëna borom day di liggey rek ka def ni ya nako ya né jot ci yallo ñaan gi asi nak nan ko baye yalla rek ñaanal na bopam ba ki nak taxaw ni son si moy yaay ci kër gi ñun ñep mo ñu yar ñun xamu ñu kenn yaay ñun mom lañ xam ndax ñun ñep biñu juddu ba ni ñu magge yaay dafa nekkon ci liggey lu ne ci ñun danaka moko def ci ñun donc mu sant ci ñaari cadre ci bëssu yaay bi señ abdou tam mo def li ci yaayam ñaan gi assalamu alaykum ngeen di nuyu di len sant di len ñaanal señ mag yi dem ñu koy ñaanal yalla yeeram ko jéggal ko ay njabotam nak ma sha Allah ngi sant yalla bu baax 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 ndax ndey da ko liggey ci kër gi sonna lol di daw ndax njabot daw na ndax njabot ba sonna fekkewul dara nak fekkewul dara waye njabotam ngi gor gorlu bu at bi jotey ñu ñaanal ko xale yeb taxaw ñom ñep ken ñom ñepay taxaw ñu koy ñaanal yalla ñaanal njabot gi fa ñu bëgg yegg yalla yegal leen ci barke yonante sallallahu alaihi wasallam mom rek ñal ñi ñaanal Aziz mom dañ koy ñaanal bu baaxa baax ñaanal ay magam la top na ay magam xébu leen xébu xébu ci kenn jambar lay ñu ñi yaay mi xébu ñu jambar lay ñu koy ñaanal bu baaxa baaxa baax yalla sagal ko may ko wër bu mu bëgg yegg mu yegg inshallah jërëjëf sa jërëjëf kon nak ki mom ndey la ci ñun yaay la aussi mom mo fekke lepp dal mom dembal won mo yaay ba legi danaka mom mo ñu jur waaw muy mer na fi mu sant ci ñaari cadeau sa dom tam Aziz mo def li ci bëss bi bu ko doon wéccé ko mëna ci def ay millions yu bari waaw ñu doli ko ñaan yow do ko ndaw aussi ci bëss bi wallahi assalamu alaykum ma ngi nuyu ñep di gëreem ñep di sant ñep di ñaan bëss bi ngeen commencé daw di ko def ba ren yalla na len yalla may ngeen def ko téméré at ñu andandok yeen di len ko gungé ndax ki ngeen koy defal jar nako ndax liggéey nako fi doga dem yak mom lawon dem waaw té barku bobu bo gisé li yépp am ndérama ndjay kenn gëdu ko ndérama ndjay ku bax la ndérama ndjay ku bëgg mbokk la ndérama ndjay ku mëna difi la ndérama ndjay bu tabaxul ay kër tabaxul ay étage ay mbokk ma tax ak njabotam njabot billahi wallahi sétanul ben njabotam setanul jambur setanul ken nga bu ne amna ko ci aduna yalla nañ ko yel nako yalla fay limu liggey yalla nako yalla fay leral ba melam ta yatel yalla bayyi njabotam gi xel mi ñu am ba diko defal li mu beggoon yalla may len ko katan ak magay gu ngeen koy defé ba téméré at ñu yagg di len ci gungé den ci fekk gëreem nañ ko ay mbokam sant nako manké nañu nak manké nañu lool manké nañu lool ndax dafa amon lu mel ak bu heureusement ngeen defé di ñu jox lu ne lañu daan defal wallahi wallahi man san or sax ndéra ma ñay takal nañu ko jëndal ñu ay yéré amul lu mu dul def da ngay tok ba mu yagg mu gaad wola ba nga ñew mu duggal ci neeb bi am yëkëti xaaliss demal nga liggéey yeet gore ngeen de nga di ñu difi yor suñu njabot man mi sama njabot gi yëpp dara ma ñaay leen yor ci kërëm gi suma nekké xalé yi école tejj ay ubi waye ba école tejjé mo xalé yi fi lañuy vacancé nek ak ñom ba mu jeex waaw yalla nañ nako yalla léral bambélam té yalla may ñu katan ak gor ñun ñi yalla nañ yalla may katan ak mbor gu ñu téyé njabotam waaw katan ak mbor gu ñu téyé njabotam gi yalla nañ ko yalla may waaw parce que kenn na gënu ko waye nak bayin nañu fi ño xamne jaaxaluñ ñu ndax aji dafa xeyabuñu yabuñu dafa and ak ñun rek di deglu suñu xalaat day xam sax ba paré di ñu laaj te buñ ko waxé suñu xel mu bayyi li mu xalaat def liñ ko wax lolu kenn mënu ko fay waaw domam yi bayyi wuñ ju ñom idi juuf duudu mu mag idi
aziz ñew nak rawati ñep ropi ñep mom waaw aziz ñew ropi ñep yalla leen yalla may gudd fan ak wër yalla bu leen raglo seen wërsek ku leen xaar yalla na xaddi ku leen xaar yalla na xaddi yalla seen barke nday ji wacc ci yeen ak seen barke baye bi ci biir seen papa yi bax keen gënuko am wëllere am taranga am sutura majuuf jaay ñun ñi ñep ba legi dafa ju japp limu jappé won dara ma ñaay waaw waye contane nañ bu bax mënuma wax lopp li ndax sama xol dafa toy yaay contane mom danaka mom mënu nekk ndaw ci xew mi muy mari cham di sama jigen di lepp ci man muy ko xamni mëna tejj yef yi mom waaw ndax duñ ko waxal ndax jëmam waye lepp lu fi xew ci kër gi dafa melni mom yefam la daf ñuy guddal duñu beccëgal bu lu xew lu mënti doon bu tambalé bal mo bayyi lepp jeex kon cham yow dundal aussi mo mëna sédé ñaari kaddu ci yef yi rek ñaanal la lel aziz wallahi assalamu alaykum wa rahmatullah di nuyu ñep di sante ñep di ziar ñep di wax suñu yaay je famu ne yalla nako fa gënal fi mu joggé di nuyu wa kër gi nak kaw ba suuf bayiwuma kenn ndax borom yef yi dafa bëggoon ñep ñep bëgg ko deug la ci am tanday rama bax goré am kolere comme niko tan fi waxé bëggoon ma bu may xolé sama yaram day daw bu nu waxé mu ni ma dama bëgg nga jappal ma ñi ndax ñi ñoy sa ciamiñ ta lamu waxon nak ba légui nak lolo am dé kër gi luma neex la fi def waye ma sha Allah li tan fi wax rek dañ leen di ñaanal gudd fan ak wër ta ngeen yok ba yek dund ba seen njabot gi nak di leen teral yow jam rek nga am waw li nga wax ci da bax nak da nga wax ku jara waxal da bax bax na yaru na goré na ma sha Allah alalam diko bolé kenn alalam de way gor la de da bax lu mu def defal lu leen ko wajuram la ko defal kay gor barke yonenti bi bolewul dara ak wax kenn nit la kenn da bax bu wax ji bare du mom waye bu jëf ji bare mom la mom la de barke allah ji fal kenn du mom kenn du mom xala la bo xamanteni ma sha allah ci kadam la jëm di nuyu nak kaw ba suuf di nuyu xal ñepp bëgguma kenn di lim kenn waye kenn du yeen di ñaanal suñu papa ji nak yag fi lol nak ta and ak wër pa majuuf bolewul dara ak wax sa bruit la ko tuddé ma sha Allah bu la rombé boko gisul sax mo lay xëc da nga bax waye yeen mom ni ma mel ci yeen rek non ngeen mel ci man ni rek nga mëna mel waaw ma sha Allah yalla nañ tambalé ci bismillahir rahmanir rahim yeggalé ko ci alhamdullahi rabbil alamin ta yalla bu mu doon suñu mujju togaay ba bax na mi ngi nonu jere ngeen jëf merci merci alayhi wasallam di rafetlu suñu téwaayu mbokk yek amdi jam yek khadija yek ñepp bu weso fami bi di tambal rek ci bes bi nekkon ci kamil bi ñew don rafetlu aussi jass yi nga xamanteni ni ku ci nekk ci ndioufen commencé ko ci man ni ba ci sumay rak ku ci nekk mi ngi bay waram ci mbir mi li ci am solo moy fi ma taxaw ni ki ma dendal moy danaka sama ndijor donc danaka mom momay nopal ci lima wara waxtan ak sama ay rak wa mo am jess bo xamne aussi dañ koy magnifier jess dabax bi aziz bi nga xamne bon xaru yaram bi nga xamne mo la fi yoron pour wone yenem bi mu am ci ñaanu wajurom bu jigen di suñu wajur ñun ñep mu ne tay ji bes bi du ko fi bayyi da koy yobale te ku ne xamne xar bi ci walu ñeek nu mu tollu waaw donc suñu amé dal lu ñuy rafet lu ci ëpp tay ji ci li tambali moy geste bi nga xamanteni mom la Abdou Aziz def parce que yombul mais nak kim ko defal aussi dayna nonu waaw di rafetlu rek tambali bi di ñaan yalla mu may ñu ñi agliko ku nekk tal ko te lepp luñ fi yene ak lepp luñ fi ñaan mu fekk ko mom fekk fu mawlum julit jere jef salam alaykum ma ngi nuyu ñep di len ziar di wax ne bisu tay bi tambali nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim di ñaan ñu yegale ko ci alhamdullilahi rabbil alamin di bis bu ñu defal suñu wayjur jaare ci mom defal ko bepp way dawlu di leen ñaanal vraiment suñu borom xare leen aljana ba ñu reccu sax luñ doon yagge fi ci suuf di rafetlu nak vraiment mbokk yépp
ñew tew bay seen yité ku ne xamné yité jamono ji dafa xat ñu bay lepp ñew ñu ngi leen di gëreum di leen sante def ci seen alal def ci seen doole def ci seen xam xam ñu ngi leen di gëreum di leen sante di gëreum suñu mag yi diko commencé ci doudou ba ci idi kolé suñu rak yi mamadou demba pa ibou aziz di geureum ñep mangoone waaw mamadou wa keur gi yeb ñu ngi leen di geureum di leen sante di geureum soxna yi ñoomit def nañ ci seen doole yëkëti alal ju bari def ci té ciono biñ ci daj rek doyon na ma sha Allah donc di geureum ñep di geureum suñu tante yi tew bay soxla yi bay yité yi tan nafi mère marie ñi nga xamné vraiment mok ñom ak sama yaay ben lañu dañu duñu won ñaar ben lañ té loolu lañu fédéli bo ba légui di gëreum nak particulièrement suñu rak ji mam abdou ci ciono yi mi dacc ci bës bi waaw xaram bi mu ray boko defon ci ay valeur xeyna jégéna million wala mu romb ko waye bu loolu téwé rek lepp lu mi def dakoy bay yitém yépp loolu lay doon waaw mu koy def nak sa suné donc ñuko ci ñaanal suñu borom doliko ay xéewal doliko katan doliko wër doliko ñepp ma sha Allah donc contane nañ trop ci bis bi xana di bayyi sama mag ji idi idrissa mom bo amé lim ci yok mu yok ko ci waaw ndax contane nañ dal yal nañu yalla may ñukay def at bu ne di ci ñaanal suñu yaaji di ci ñaanal way dawlu yépp waaw suñu borom xareleen aljana li haj mo di juuf nak seigne ibrahima juuf ñu yalla dafa dogal suñu borom la ñoo natto no xam bu ne xasse japp ni te japp ni te ndox lañ ko tek nit nak bo xasse am kilifa mo to sa bop serigne sam yamal ma ci no ak xat di mo yalla dogal niki daw ma niko dibali ma no xat xat sama kilifa nga waru mala yonni ci waxin waye nang ma fa demal ndax ndaw la te dama len jox sama kaddu lool rek mo wara seigne sam tew ren nit deur bi mi no won fek ci no ak xat waye ne gor bu ne gor la dara di len balu hak di len bal te di ñaan yalla mu yor jige yalla nako boole ci barke yenen ci bi alayhi salatu wassalam nga xamne mom la yalla tek ci bokku julit ni ci gox bi di doxtal suñu wéy jëm gi di fekk ci ñu suñu baay mo di juuf kay lay bañal ci di ko doxtal suñu wéy jëm gi ñu andal teel ñew ñu suñu baay mo do xari touré di ci tek kilifa yi fi nekk yëpp di ñaan yalla jéggo bu ñu dox ba ak ci fi yalla mu fi ci ay yu yu bari bari bi jay nabi musa sallallahu alayhi wasallam mu melni li sabab jotaay bi moy suñu wéy jëm wu jigen mi ñu nekkantalon ci kër gi yalla atté mu jitu ñu tambali won don ko defal ay ñaan ci jël ben nga ci biir kër bi ba yalla atté muy dox ba melni nit fi la tollu mu am ñu ko andantel buñ ko démarré ba légui muy ñi tok ñu leen sant bu baax di leen gëlaw contrat bi di leen ko def ci kanam waye dañ don tek jotay bi rek ci bi nga xamne non la tedde imam nga ni tok mo jité julit bi fi nek ñep mor aksina gannaaw ba nga xamé né suñu wa daayira bi def nañ fi prestation bi ñu fi def ñu leen sant bu baax di leen gëlum yalla ñu suñu borom mi am fay yalla yalla fay leen ci dara ye yoonentou bi alayhi salatu wassalam ndax li ñu ñu defal yalla rek mom mo koy fay kon ñu ngi jox señ mor mu nuyo tambali inshallah taala imam ngi ni tok oustaz par ndjay mi ngi aksi ñoom borom xam xam ñu organisé wu cette orme bi ñu mëna musuma fi ci kulare musuma dogum bak musuma wax lu amul musuma li bugu ma fay ko bu moy siri ba Afine wa ilu ta'ala Afine wa ilu ta'ala
وَمَا
I'm
I'm